بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nit boo gisee weer wi feeñ bi maanaa ñuy séentu weer wi rek ndeysaan ñu ne la weer waa nga nele nga teg weer wi bët avant ngay wax dara nga yëkkati sa ñaari loxo jàng ñaan gii te mooy nga wax ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar alhamdu lillahi allazi xalaqani wa xalaxaka wa qaddara laka manazila wa jacalaka ayatan lil alamin ñaan gu gàtt la waaye rasulullahi nee na boo ko jàngee ci saasi yàlla day woo malaaka yi mu am yëpp mu ñëpp daje mu ne leen dama bëgg ngeen seede ma ñu ne ko moo yàlla ci lan lañu lay seede mu ne waa ji gis weer wii jàng ñaan gii seede leen ma ne man yàlla goreel naa ko bis ni ki tey ci safara doo jaar ci safara mukk allahu akbar mu mel ni mbokk yi ñaan googu kon mat na bàyyi xel boo ko gisee rek waxal allahu akbar ñetti yoon ne alhamdu lillahi allazi xalaqani wa xalaxaka wa qaddara laka manazila wa jaalaka ayatan lil alamin mu mel ni mbokk yi képp ku dégg audio bi partagé ko yàlla na yàlla nangu sa koor te may la ñu fekke ko ci jàmm حب الذات ذا طلب من مالك فيك إسعادا بلا أود ذا توبة فيك أيضا ماضيا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك ددي